Oui. Un homme, un peuple, une vision kay. Ma ne que un homme, un peuple, une vision. Oui sama ndey. Li Abdoulaye Wade waxoon rek Abdoulaye Wade ne sa vision jëm ñaajo la yam mais ndax ma ne wane naa ko de liggéey yi maa gis nii tali yi nga defar nii yëpp les 80% Dakar la nekk Dakar Ila Touba bi moo si nekk moo si tegu ak pont bi nga defar waa Foundiougne pont boobu sax si projet Abdoulaye Wade la woon yow daa ko yeggali rek waaw mi ngi noonu te ba dul dara sax Sénégal du Dakar rek ba tax na yow liggéey yëpp nga yemale ko entre Dakar ak Diamniadio moom la Abdoulaye Wade waxoon wax na ma ko léegi moo la sa vision Diamniadio la yem waaw ba tey ok waaw en tout cas daal moom li ma la mën a wax rek mooy am na vidéo baa doon wax benn extrait vidéo baa waxoon ne Abdoulaye Wade ab tali kenn du ko lekk temps yow yaa ngi si opposition bi mooy bi Abdoulaye Wade jëlee defar ay tali nii rek yow nga taxaw naan ab tali kenn du ko lekk te yaa ngi nii yaa ngi si tali yi parce que loolu laa am temps pour liggéey bi nga faloo ba léegi 2012 ba léegi 2 ans yi Karim 2 ans yi Khalifa Sall 2 ans yi coronavirus 2 ans yi Ousmane Sonko yeneen 2 ans yi si tegu nii si laa commencé la jéem a profité nga ne yaa ngi jéem a liggéey ah moo tax Dakar gi yëpp ab circulation la ak ay tali Dakar gi yëpp ay circulation la yow daal daa yaakaar boo xam ne ay infrastructure rek la ah napp gi doxul mbay mi doxul santé bi doxul waaw santé bi doxul bu fekkee ne tabax hôpital moo tax ab santé dox ma xam ne li moo tax mën a sa vision Diamniadio la yem sa vision Diamniadio Abdoulaye Wade sax moo ko wax du may wax